Muhammad ak ñoom Fatima léegi la sa mbokk yi jóg ji ma teral yow awa ndaw sana lekk aram bi baram dëgg man baram Amerika ba ma wette laajal sa sëy bi yàlla boo ci fay yàlla boo ci def ndax kii billahi wallahi wa taala nit ku baax la de et puis dañu ne ab dëkk boo ci nekkee ñu koy féeteel way fexeel ba bokk lu jëm ci mbiru alul ay fan lii ñëpp di woote lu jëm ci mbiru maanaam teel kenn du ci tudd kenn raw la maanaam fexe nga ba bokk fii ci réew mi ba may de laa jël médecin bi ngi bari sa fay kiwal ñax boram ma kon yow Fatima yow maa ngi lay ñaanal xale bii di Serigne Saliou yaayu Serigne Saliou ñëw na mënoon ngaa dugg si rek ma ambiance la nga dem waaye damay taxaw wax la lu baax ci kanamu góor damay taxaw jiiñ la ndaxte doomi góor dañ koy jiiñ di ko bàkk doomi bërëg wali buñ koy raamal ma taba bàyyi jaatax boo ma weddee laa jël taalibe Cheikh Massamba mi nga xam ne boo bokkoon buur nga demoon nga bokk jaari maa yomba Sëriñ Bamba nee na bu may bind xasida yi araf yi ñoo naan ma Bamba gox ñoo ma Samba mu maa Fatima Fatima ma jigéen soo ayee kon fi kama ca jagama ita jor fi ay jor Fatima baax wi jëri sama xarit sama yow yaari yow ko
yow dama bëgg na ñëpp toog dama ni soy bu nee na ñëpp toog ci biir Fatima nee na ñëpp toog nang rek yow yow yaa ngi dund ba tey dégg nga naan boo ma weddee laajal bi gi met shop mbaa nga xool jëwal diaspora Ismaïla Mbaye maa Modou Mbaye sa tubaarkalla ma salla Sidi dama jaxasoo ay géwël la kenn mënu ñoo nax ci way waaye lii da nga koy biisaat noobal da nga koy biisaat di sama bi maa la wax loolu géwël ak fi réew mi toll waaye reconnaître yu reconnaître ci réew mi yu extraordinaire noobal la Sidi